dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay ubbil yéenekaay bi décision forte yi nga xamante ni jël nañ ko ca sommet des chefs d'état ca CEDEAO bokk na ci crise politique ca Sénégal ca Niger ca Guinée ak ca Mali ubbil yéenekaay bi ne Dakar conforté nañ ko teggil nañ ko coono ñamee naka ak Conakry ñoom ak Bamako soulagé nañu leen ndax am na si ay njiitu réew yu bëri yoo xamante ni si félicité nañ président Macky Sall ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko Alassane Ouattara moom naka daal na ko rendre ab vibrant hommage am na sanction yoo xamante ni si teggi nañ ko ci Guinée ak ca Niger naka nga xamante ni si daanaka dañoo sàkku ak libération immédiate ci seen ex président boobee di Mohamed Bazoum libération yéenekaay naka fintooni Sénégal naka am na si leneen loo xamante ni si moo gën a am fula te mu ngi ci taxaw ubbil yéenekaay bi présidentielle ak ouverture dialogue ni ki tey ji journée sans vote yéenekaay bi ne Macky naka marche naka sur un fil boobee jamono yéenekaay bi ne na opposition bi noonu daal dinañu observé nag ab deuil électoral maanaam ni ki démb naka nañu waroon a voté waaye naka voté wuñ waaye ñoom nag observé nañu ab deuil dëj woo xamante ni si ñu ngi ko jagleel wàllum élection manifestation pro Macky ak F25 yéenekaay bi xëy na see dikaan ne naka am na si loo xamante ni si am na si mbooloo mu bëri yéenekaay bi ne xëy na fësal Abdou Karim Fofana ni président Macky Sall am na dayoo am na compétence nag imposé ab date boo xamante ni si war na koo mën a jox ñëpp nag ñëpp li wax nag loolu la Walfadjri yéenekaay wam moo di nag jàpp élection présidentielle focus sur la date ñu teg bët nag ci date bu nga xamante moom la ñu war a amoon conseil constitutionnel nag fi mu toll nii altine ji saisir nañ ko Bougane Gueye Dany Macky Sall seetul dialogue li muy bëgg rek moo di ab caution Déthié Fall di ko feelu ci biir yéenekaay bi nee na la Macky Sall bëgg mooy fexe rek ba féewal ñu ñun opposition bi Abdourahmane Diouf nee na fi mu toll nii dialogue boobu tànkam du fa dëgg vote symbolique bi def nañ ko ni ki démb waaye nag dañ ko mën a tasaare am na ay lu xënt yoo xamante ni si am na ko ci maître Doudou Ndoye xëy na koo fasal naka ci biir yéenekaay Walfadjri enquête yéenekaay dikkaat ci concertation yi war a ubbi ni ki tey ji naka prime à la radicalité ubbil yéenekaay bi nee na yàq les acteurs politiques ñooñ politique naka am na si ñoo xamante ne fi ñu toll boo moytu naka danañ diviser bu baax a baax ci processus électoral bi 16 ci fukk ak juróom-ñeent candidats yi nga xamante ni si conseil constitutionnel validé nañ leen ñoom lànk nañ na seen tànk nag duñu wuyu ji dialogue boobee nga xamante ni Macky Sall wuyu na ko ba tey yéenekaay bi ñu Amadou Ba Boun Abdallah Dionne Idrissa Seck ñoom dong ñooy wuyu ji Macky Sall Moustapha Niasse naka fi ñu toll nee na li moom lu ama am solo li war a répondre société civile naka fi ñu toll ni moom dina saisir conseil constitutionnel ndax jàpp ne fi ñu toll ni li am ni jekkul jaaduwul Les Échos yéenekaay xëy fësal naka participation dialogue ak acceptation amnistie ngir Ousmane Sonko ak ñooñam naka ex Pastef am na si ay divergence yoo xamante ni si xóot na lool de mu am drame ci biir yéenekaay bi nee na Pastef dafa war a dem dialogue yi lu ko mooy rekam leneen mun na cee am ba tey ci ay attaque ay critiques yoo xamante ni si ci entre eux ci ay militants yi nga xamante ni si fi ñu toll ni dañoo radical yéenekaay bi di Les Échos naka xëy di ko fësal nee na ubbiteefu dialogue bi national ni ki tey ji Macky naka boycotté par la majorité des acteurs ñu si bëri naka taxaw nañ ne duñu dem ci boobu li nag dialogue nag ndax jàpp nañ ne fi ñu toll ni amul benn cëslaay Vox Populi ne amul cëslaay kay ndax dialogue boo xamante ni da nga fay dem ngir diviser séewale naka li nga xamante ni si moo di opposition bi ana lan rek lay mujjee loolu yéenekaay bi xëy na koo fasal laaj la woo xamante ni si yéenekaay bi dikkaat na ci Macky invite nag waa F25 nag évité nañu ñoom nee nañ bokkuñu tey bokkuñu ëllëg dialogue boobee xalaatu ñu caay dem 16 naka ñoom ràkkal nañ ne duñ dem foofee ca palais ba bu 11h jotee voté nañ ni ki démb naka def vote symbolique Moustapha Niasse ak ñooñam nag ne dialogue bi dañ ko ubbi ko ak franc yéenekaay bi ne CEDEAO mu ngi woo nag partie prenante yi fare Sénégal ñu joxante loxo te fexe rek ba priorité dialogue bi Macky Sall dal dee woote lu ci seen yoon boobee jamono ndaje ba ñu woote woon foofee naka ca xaar yàlla dañ ko dal dee dem naka dumoyu waaye naka tasaar lañ ko def naka ña fa nekkoon boobee jamono Khalifa Ababacar Sall mu nga laqat yoon sa Walfadjri def déclaration ci xaaf Tribune yéenekaay ne fi ñu toll nii lii ñuy xëy naka daanaka neexul ndax boo moytu naka dañuy tàmbaliwaat naka règle du jeu yi maanaam processus électoral bi yëpp nag la ñuy tàmbaliwaat li fi amoon yëpp nag la ñuy dal dee tasaare commencé waat weneen noolee na ko yéenekaay bi xëy fasalee naka yéenekaay bi Tribune boobee jamono nag moom F25 FC25 moom moo ngay persisté signe nee na moom fi ñu toll nii xalaatu nag muy jël tànkam naka di ko boole naka ci dialogue boobu nga xamante ni Macky Sall woote na ko ndax dialogue boobee jàpp na ay ndëgg sërëx yan ki rek moo si dal dee laxasu te duñu nangu kenn naka di leen ci màbbal cay politique u Sénégal chaque jour ak lu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg